ne moom moo leen sonal ba tax itam jamono yi ñuy yëgtulu ci jafe-jafe yooyu nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel mbokk yi li lépp tënk la bu ngeen taaxirlu tuuti ma dikk ñu faram fàcce. jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi ñu nuyuwaat leen ñëw ci xibaar yi ni nga xam ne rek moom moo di mbas mi ak tolluwaayam ñetti doomi aadama ñoom ñoo daal di toftalu ci li nga xam ne ñoom ñoo ci jotoo dëddu juróom-ñaar fukk ak ñaari cas positif la ñu am mu mel ni fanweer ak juróom-ñeenti cas di ay cas contact fanweer ak ñaar nag di ay cas communautaire dañu sori dañuy teewlu docteur Mamadou Ndiaye moom moo yoroon kàddu bés bi ca ministère de la santé. ci junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñetti test yi ñu def. juróom-ñaar fukk ak ñaar ñoo ci positif yooyu am nañ ci fanweer ak juróom-ñeent cas contact mooy ñi nga xam ne ñi leen ko wàll mooy dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji am nañ ci benn cas importé nga xam ne bitim réew la jógee te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass am nañ ci fanweer ak ñaar cas communautaire mooy ñi nga xam ne ñu ngi am doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll téeméer ak ñeent fukk ak ñaar si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla ànde ñeent fukk ak ñaar ñu nga ci réanimation ñett malade ñàkk nañ seen bakkan bésu démb ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru ut bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk ba Sénégal wàññi na fukki junni ak ñett ak ñeent téeméer ak juróom fukk ak juróom benn cas positif ci ñooñu nag juróom-ñeenti junni ak ñaar téeméer ak fanweer ak ñett wér nañ ci ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. coronavirus nag tax na soxna yi nga xam ne ñu ngi doon dem ca kër docteur ngir rek defi pexe ngir nañu sorienté li nga xam ne moom moo di jur gi nag mu mel ni dematuñu ngir def lu ni mel jamono yi nag ëmbuy teel yi la ñu daal di nemmeeku ba tax itam réseau Siggil Jigéen nag daal di waxtaanee wàll wi waaye itam xool ana rek lan la ñuy def ba lu nu mel nag ñu mën ko biralaat Fat Bintou Konté ak Amadou Ba teewoon nañ ca ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal. li nga xam ne UNFPA moom la yëkkati jëmale ko ci santé de la reproduction ci weer yi nga xam ne moom la ñu dëppmal nekk na lu jéggi dayu bi apparition coronavirus bi amee fii ci àddina ba tey li jëm ci wàllu planification familiale ak li nga xam ne moom moo ko wër dafa xaw a jaxasoo. mais Nations Unies aussi xayma woon na ni dina am pandémie bi conséquences yi mu tëju bi ñu tëj njaboot gi ci biir kër gi dina am ay risques yu baree bari ci ay millions wu jigéen. mais dina am ay risques yu bari yoo xamante ni ëmb la yoo xamante ni du yu ñu gënal yoo nga xamante ni yu ñu planifié la. fii ci Sénégal sax ñeenti weer yi nga xam ne defoon nañ fi ab confinement remarqué woon nañu ne ay grossesse adolescente yu bari amoon na fii. ci loolu bi ñu defee ab jéego organisation bu ñu naan JEP maanaam société civile bi xayma nañu. ñaari weer yi nga xamante ni Sénégal toog na ko ci biir kër gi wane ni li mu jur moo di grossesse précoce yi dafa gën a bëri xale yi ëmb yu teel yi bëri na lool ci période boo nga xamante ni nekk nañu semi confinement ci kër gi. moom pandémie coronavirus bi nag tax na ba xaalis bépp ba nga xam ne jëmale woon nañ ko ci wàllum santé dañ ko cee def ba tax ni santé de la reproduction nekkoon na jafe-jafe yoo xam ne amoon na ko jëmale ko ci wàllu liggéeyam. bi pandémie bi ñëwee gouvernement yépp kenn ku ci nekk dafa tal leneen lu dul toppatoo wër gu yaramu njur ak planification familiale dañu daal di commencer xalaat nan la ñuy orienter ressources yi ci xeex. jàngoro bi Sénégal moom dafa déclarer guerre xam nga ku déclarer guerre dootoo talati ni santé de la reproduction effort bu mag a mag li ñu amoon a kës néew ci alal ñu dajale ko yépp def ko ci guerre bi
guerre bi nag c'était pour prévoir. moo ne de am na loi boo xam ne fii ci Sénégal taxawal nañ ko fii muy encadrer lépp lu jëm ci question liée à la santé de la reproduction ak tamit ci planification familiale mais boobee loi nag fi mu toll nii amul décret d'application. am nañu loi bu ñu naan loi de 2005 loi sur la santé de la reproduction defe naa ne yéen ñëpp dégg ngeen ko parce que réseau Siggil Jigéen ça fait 5 ans ñu ngi waxtaan ci loolu décret bi 2005 la woon boobu Abdoulaye Wade moo fi nekk loi bi. ba ñu ko jëlee ba léegi dans le cadre de la CEDEAO loi boobu réew yi ñu ko séqal yëpp kenn ku ci nekk dafa jëloon engagement ni dina def loi sur la santé de la reproduction Sénégal def ko comme ñëpp wante li ciy coow ci suñu réew moo di loi boobu dañ ko jël ba pare teg ko ci tiroir yi amul benn décret d'application. moom pandémie Covid-19 bi la seetlu nañu ne ba mu amee ba tey lépp lu jëm ci wàllu santé de la reproduction ak li nga xam ne moom mooy planification familiale dañ koo xaw a néewal mu nekk jafe-jafe yu bari ci jigéen ñi ak tamit ci ndaw ñi la. Fat Bintou Konté ñu wax ci leneen mu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi nag mu mel ni ca université bu Gaston Berger ba nekk ca Ndar Géej nag ñu ngay waajal dellu ko ndongo yi ci li nga xam ne moom moo di daara yi directeur bu CROUS ak ñenn ci ay étudiants nag dem nañ fa ngir saytu barab yooyee nag Pape Ibrahima Faye moom moomee nag di xam ne ne bépp matuwaay bu war nag ci yile jamono daañ ko jël ba mu mat sëkk ber ab barab boo xamante ni képp koo xamante ni njort nañ ne rek da nga am jàngoro yi mbas mi fa lañ lay taal di tekk ay kàddoom Ousseynou Diop la ko dénk ak Habib Faye. yi nga xam ne université jël nañ ko yëpp dañ ko sukkandiku ci nan nañuy def ba étudiant bi nga xam ne ñëw na ci biir université bi nekk en toute sécurité ci loolu moom moo tax protocole bi je crois que ñun ñëpp donc am nañ ko restaurant am nañu seen protocole hébergement am nañu seen protocole service médical étudiant am na protocole am nañu sax benn bërëb bi nga xam ni bu nu amee laam-laami ndax kii dafa feebar lii ak lii moo ko dal am fi nga xam ni foofu nan lay def déjà identifié nañ ko ba équipé ko donc yooyu yëpp ñi nga xam ni moom mooy diglaayu autorité sanitaire yi mooy diglaayu commission sanitaire yi CROUS jël na ci ay mesures ba nga xam ni étudiants yi dana nekk en bonne sécurité mais tamit ñi nga xam ni ñooy liggéey ci biir université yi daan nekk ci sécurité bu am solo ci wàllu aussi li nga xam ne mooy assainissement bi président de la république jëloon na ay mesures wax ñi nga xam ni kuréel ñi nga xam ne ñooy ci gouvernement bi jox leen ay instructions pour que assainissement université Saint-Louis ñu def ko bokk na ci ministère enseignement supérieur bokk na ci ministère de l'eau et de l'assainissement ak ki nga xam ne mooy ministère des finances. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoom ñoo tàttaan yooyu le kaddu leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon jonjo bi ñu door yi la jotaayu xibaar mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wekk diggante réew bu Sénégal ak itam Gambie soxna ya nga xam ne ñoom ñoo fay war na loor nag ay jafe-jafe la ñuy am ngir rek daal di dem ca kër docteur bokk na ci li ko waral moom mooy yoon yu nga xam ne baaxul ñuy jaar nag ñàkk ndox doon na loo xamante ni itam sonal na leen ba tax itam askan wa di yëglu ñu teewlu reportage bu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp. li ko dalee Médinatoul Salam 2 Pathé Thiangay Pathé Tukulër Bayti Kër Babou ba Kër Alifana dëkk yooyu yëpp ak yi bootu ci seen ginnaaw jafe-jafe yoon la ñu am noor rawatina nag jamonoy nawet. gis ngeen fi ñuy jaar yoon yi naka la mel fii babalon la yoon bi ndox mi daf koy dagg-dagg yu métti métti ba loolu indi nañu ay jafe-jafe yu bëree bëri babalon la boo xam ne daal indi nañu jafe-jafe yu bëree bëri daanaka foo aw ren bu demee ne foofu da yàqu mënoo fa awaat pompa daaw bi muy dagg am na benn borom jakarta boo xam ne yàllaa ko dimbali jakarta bi foofu la des dafa fanaan ba nga xëy dañ ko nuqati daanaka ñu ngi ko fekk ci ñàkkum ndox tamit feeñ ci gox boobu dem ba laal poste santé ba nekk ci kër Babou nga xam ne jamono ji ambulance tumaranke nañ ko lool ci ay sareet sax la ñuy mujj di rawale seeni malade. des fois dañuy fi am ay difficultés yu bëri pour évacuer ci malade des fois dañuy wut ay sareet wala ay oto ñu leen di jàllale boppaate alors que bu ñu fi amoon benn ambulance dinañu mën a dimbale ñàkk ndox mi moom nekk na problème boo xam ne moom daanaka askan wi yëpp ñu ngi koy joytu parce que santé amul ndox ci teen bi la ñuy crotté des fois da ngay am malade guddi da ngay am problème ndox. loolu wala sax jamono ji programme bii di Puma jot cee yor loxoom nar leen a gunge ci ay jumtukaay ak yoon. dafa nekk programme bu mag boo xam ne président de la république monsieur Macky Sall moom moo ko créé problème yi dëkk yu sori yi am programme bu mel ni Puma ñëw régler problème yooyu. lu tolloog 4 milliards ak lu teg la waa Puma na ma dugal ci ay koppar ci boobule gox ngir fànq jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci boobule tund. wàllu mbënd mi boobu ak léegi ñu ngi koy wax nag suñu jotaayu xibaar yi la weesu bi la yoon nag dañuy dem ca diwaan bu Tëngéej foofee nag lu ni mel daal di leen sonal lool nag ba tax itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo nag mënuñoo teg gët yàccaaru yi nga xam ne nguur bu Sénégal daal dina koy def ci seen i ay jafe-jafe Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb ñoom ñoo ñu teewal ca wowli diwaan.
ni ñu ko nemmee kaw ci diwaan yu bëri lii di diwaanu Tëngéej nag muccul benn yoon ci ndoxu taw yi nga xam ne nii mi ngi nangu ci lenn ci ay kër waaye tamit ay mbedd mu doon bënd moo xam ne bi nag mi ngi bëgg a yàgg ci kàddu askan woowu nga xam ne bii mbir mi tey ji metti na leen lool. sonn rek sonn foo ko natt rek weesu na ko lii kenn mënu la ko wax chaque année nag ñu dig boo xam ne duñu gis dara mi ngi nii chaque année nii la ñuy def dañ ñuy dig te duñu gis dara xasaw na ndox mi parce que nit ñi dañuy ubbi seen foos yi doo mën a defar sa kër tout le temps mi ngi nii ñun daal lii la ñuy vivre ndox yi di dugg mënoo vider sa foos vraiment lii moom dafa sax ruslu ñu ngi mel ni daal ñun suñu dëkk bi amuñu daal gouvernement lii moom doy na waar. da ngay gis xale yi dañuy sëqat dañuy def lu ne yooyu sibbiru bi toujours chaque année day gën a bëri doy na waar daal li ñu mën a wax daal bëriwul lii daal vraiment gouvernement bi war na gis lii mu dimbali ñu parce que ñun sonn nañu. ay mère de famille yoo xam ni dërëm boo am hôpital yaa ngi jaabante ak sa njaboot vraiment dafa ruslu sax lii moom dafa ruslu fii xoolal ndox mi xoolal salte bi vraiment lii daal mi ngi noonu mënoo defar ba mu set mënoo liggéey lu baax mënoo defar daal vraiment ñu ngi ñaan dimbal ci gouvernement mu yërëm ñu daal ñun mère de famille. waaw askanu Tëngéej di samp laaj sax moyens yi nga xam ne nii état dégagé ne ko ngir xeex ak mbënd mi. kenn dundatul yéen a ko gisandoo yéen ñëpp gis ngeen image yi ni mu demee. Et pourtant, nous mettre en place un fonds de 32 milliards pour la gestion des eaux pluviales. Nous avons géré ADN. Mais 32 milliards, nous avons une évaluation. Nous avons un audit. Nous avons fait nous avons fait ko. Et nous avons fait une situation et ce créé comme conséquence. Les gens ne sont pas faibles. Ils ne sont pas faibles. Faibles, si vous avez faibles. mag ñaa ngi nii aussi situation yi ñu nekk ay magum jëm a nekk seen i kër jël ay mool teg ko ci kaw mu mën di xal ñi di si tëdd pour ñu togg problème la mais vraiment il faut que état bi jël ay dispositions. gannaaw seen yooxu bale waxu askan ne nag dàq ñu nag gën a taral nag lii di xeex bi ngir fexe nag ba ñii di autorités yi yooyu yàbbi ci seen jafe-jafe bi nga xam ne nii daanaka. jëwriñ jile nag Serigne Mbaye Thiam ca diwaan bu Kaolack ngir xool gox yi nga xam ne ñoom ñoo loru ca mbënd ma moom moomee nag mi nga xam ne rek ne ay jéego ñu ngi koy def ci wowule wàll ndax itam ñu ngi jéem pexe xool ana lan rek moom mooy manque wowule ndox ay kàddoom mu ngi ko dénk suñu ndaw ya nga xam ne itam ñoom ñoo nekk ca wowule diwaan Ibrahima Diame ak Fally Gueye. lu jiitu lii di am jëloon nañu ay matukaay bu njëkk bi ñu jël mooy programme bu mag. buy assainissement nekk fukki milliards ak juróom suñ ci boolee taxi yi ñi ngi koy def fi mu nekk nii yéen ci seen bopp gis ngeen liggéey bi ñu koy def muy ci benn pàcc ci liggéey bi muy ñaari bassin boo xam ne bi benn bu mag a mag la bu 19500 mètres cubes ak beneen bu gën a tuuti bu 765 mètres cubes boo xam ne bii ñu ngi koy tabax léegi nag tabax boobu li mu pareegul moom moo tax ndox mi bi mu fa ñëwee pompe bi ko war a yóbbu ko moo tax quartier yooyu daal di am ndox waaye ñi fa nekkoon àllarba nekk fa tey jii nee nañu biñ fa nekkee miiru kii bi daaw ñu ko gis te fi mu nekk nii feeñ na donc ndox mi wàññeeku na bu baax a baax a baax loolu mooy xaaxun bi ñu njëkk a dem kon boog liggéey bi mi ngi dem foofu liggéey boobu suñ ko doon xaaj téeméeri xaaj juróom benn fukki xaaj yi liggéey nañ ko looloo tax sax ay jafe-jafe am téeméeri xaaj yi suñ ko liggéeyoon kon ndox du nekk xaaxun parce que ndox mi su ñëwee rek dafa am lu koy pomper yóbbu ko ci bande d'Aouzou mu dem ci géej bi muy ONAS muy entreprise bi li nga xam ne moom la ñuy wax mooy suñu tegee ñetti weer ci 2021 maanaam mars 2021 liggéey bi dana pare. maa ngi leen ko doon junj mbokk yi ginnaaw ndànkalma ak itam Sindiane ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di chef yu village nag commune bu Ngongom nag daal nañu jëlaat seen ak forage ca ka xam ne moom moo ko yoroon di Aquatech boobu la dogal nag ñu ngi ko amal ginnaaw itam ñàkkum ndox ma ba mu leen sonalee Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye. village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Ngogom yu ñëpp ñoo takku ne dañuy dem ca forage ba jëlaat seen forage yoral ko seen bopp ñoom nag li leen naqari mooy ay weer a ngi nii forage bi doxatut. moom mi nga xamee ne bii moom la ñu joxoon ay forage ci réew mi yàq na suñu forage yàqu na léegi nag dañoo bëgg a nungu tey suñu forage loolu moo waral daje bi. nan lañ koy nungoo moo di ñun amuñu ndox. tool yi ci réew mi yëpp yàqu na dëkk bi bépp yàqu na amatul jigéen ñi root nañu ci teen yi bu bëgg a dee. nangu nañu suñu forage bi dañuy ñëw fii taxaw ci forage bi ñi ko war a yor ko ñoom Aquatech fu ñu xam ñu dem fa amuñu ci ñoom beneen soxla waaw.
nga xam ne moo doon dawal forage bi dañ ko faa fekk jële ko fa jëlaat seen forage wante nag dinañ war a fay facture Senelec bu seer a seer. yoral nañu suñu xaalis boo xamee ne ci suñu kees la nekkoon ñu lebaloon ko mënuñu fay wëlbatiku barki démb rek Senelec ñëw na fii mi ngi yor benn coupure 4,7 millions di ko bëgg a couper suñu. nekk beneen manifestation boo xam ne nii yëkkati nañ ko jëmale ko ci repreneur des forages ruraux di Aquatec ci région bu Ndiarème wante nag du bu mujj bi ndaxte tey ci suba si maire yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune rurale yu nekk ci Diourbel ñoom ñëpp ñoo nar a daje ca Ndiarème waxtaanee problème mu ndox mi fii ci diwaan bi. Babacar xam nga ne bés ni ki tey nag ci gaaw bi moom la ñu jagleel nag yem ak bésum tamxarit wala boog Achoura imam bu grande mosquée bu Liberté 6 moom imam Mokhtar Ndiaye daal di dikkaat ci solok bés bi li ñu ci aaye li ñu ci digle ba ci sax lépp loo xamante ni daal nooy dëppook diine dénk na ko ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba ñu seetaan. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Médine n'est-ce pas ci la ko institué bi mu jógee Makka ñëw Médine ci la institué Achoura ndax bi mu fa ñëwee dafa fekk woon yahudi yi n'est-ce pas daan célébrer Achoura daan ko célébrer ngir lan ngir màggal victoire bi yàlla mayoon yonent yàlla Moussa ci kaw Firawna moo tax bi mu laajee nu wax ko loolu moo tax nuy màggal Achoura ñoom dañ ko daan woor n'est-ce pas daawuñu ci liggéey juif yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen yéen gënu yéen ma yey ci yonent yàlla Moussa ba tax na man tamit damay digal dama koy woor fukkeelu fan bi waaye itam digal sama xeet nu koy woor waaye nag pour wuuteeg juif yi moo tax mu ne woon dinaa woor bu mu fi yàlla bàyyee atum bisu juróom-ñeenteel bi teg si fukkeelu fan ba donc Achoura noonu la tëddee mais Achoura boo xoolee ba ci biir tam célébration yi day wuutee ndax boo demee tey ci ahlu Shia lu mel ne Iran ak Irak ñoom bisu naqar la ndax ki la ñu reyoon kii du Hussein di ñaareel doom ci Fatima ak Ali donc mooy problème mu Karbala bi pèlerinage Karbala fa lañ ko reyee woon donc pour shahid yi ñoom Achoura moom wax dëgg yàlla feetu naqar la feetu tiis la contrairement ci sunnisme ba nga xam ne moom jàppee ne Achoura du feet sax pratiquement moo tax xew-xew yi ñu ci amal yëpp presque du diine wérul ci sunna li ci wér daal mooy koor gi dëgg la doon si wax nañuy seeti malade rendre visite ku feebar def yooyu dagg wey tout ça yooyu yëpp yu baax la ndax ay jëf la yoo xam ne islam daf ko santaane mais quant à jagleel ko ci bésu Achoura tam wax dëgg yàlla nekkul xadis bu indi boo xam ne indi na ko mais nag ay jëf yu baax la ndax Achoura ci boppam bu si nangu ñaan la bisu njëlbeenu at la te sunu mag ñi da nga daan gis njëlbeenu at dañ si daan dagee di ñaan def ay hasbiyallah. ginnaaw doxub jàmm nag ci coowal suuf ca fa nga xam ne moom moo di Oussouye ak itam Djigo Lom nag ci commission nationale bu dialogue des territoires mu mel ni nag jiit bu bokk moomeel bu Oussouye nag xam na nag du xaatim benn yoon li nga xam ne moom moo di mémorandum final ba lu ni mel nag tax ñenn ci askan wa di ko rafetlu ñu teewlu ka nga xam ne moom moo yoroon seen ak kàddu. ñuy interpeller le maire de la commune d'Oussouye parce que ci suñu communication passée ne nañ leen ce n'est pas le maire de la commune d'Oussouye mais nañ ko gisee comme doomu village Oussouye dëgg la am na benn rassemblement boo xam ne ki def nañ ko cap ñu ngi gërëm ñoo xam ne ki initié nañu noonu ak cër bu ñu jox département Oussouye mais ci biir loolu ñu ngi koy interpeller ñu ngi interpeller suñu maire bi pour que mu gën a mu leeral askan gi xamal leen lan la ci soxla lu tax document bu ñu teg foofu lu tax moom signé wu ko parce que document boo xam ne ki mënu koo signé parce que xamul ci ban contexte la ñuy defee document boobu quelle est l'approche bu ñu defee ci document boobu loo xam ne ki xamuñu objectifu document boobu loo xam ne ki tamit ci ban support la ñuy basé wu suba pour réaliser ce document donc ñun dañu ne loo xam ne ki population bi jëlagu ci en charge xamagul lu fa nekk yow nga dem nga signé ko ba pare nga dellu si pour door a wax ak askan bi dañu ne loolu vraiment ànduñu ci te monsieur le maire Edouard Lambal comme noonu la def ñun ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm parce que ça allait engager tout le département ci loo xam ne ki vraiment xamuñu les tenants le contexte et les aboutissements. doxum nemmeeku ngir saytu liggéeyuk village des Nations Unies ki nga xam ne moom moo di directeur bu patrimoine bâti de l'État nag di rafet lu nu mel li mu xam ne liggéey boobee nag mu ngay gën a bar ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb. waaw maa ngi leen di nuyu di leen gërëm dañ fi ñëwoon tey pour nemmeeku liggéey bi nga xam ne opérateur du envol immobilier mu ngi liggéeyal État du Sénégal pour tabax fii lu ñuy wax maison des Nations Unies. Ambition état bi mooy regrouper agence Nations Unies yu fi nekk yëpp donc ñu ngi toll ci fanweer ak juróom defal leen fii benn genre village maison des Nations Unies liggéey bi nag mu ngi avancé bu baax en tout cas kontaan nañu ci état d'exécution bi promoteur bi respecté na engagement yu mu jëloon
parce que ci gros œuvre yi maçonnerie bi presque ñu ngi ci 60%. donc yaakaar nañu incha allah fii ak fin année 2021 bi dinañu réceptionner projet bi nga xam ne projet phare la parce que amagul fii ci Afrique de l'Ouest projet bi nga xam ne aussi day matérialiser en tout cas gis-gis président de la République Macky Sall. ca Médina Yoro Fula foofee nag nandu fooy wa nga xam ne moom moo fa nekk nag daggu garab gi doon na loo xamante ni sonal na leen lool ba tax itam ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca woowule diwaan juk manko doon wenn say nag ngir ñu gën a càmm li nga xam ne moom moo di alam gi waaye itam gën a baral lépp lu soxal wàllu mbay ca woowule diwaan Abdoulaye Diallo. Médina Yoro Fula dafa yàgg nekk ab gox fu wàllu saax-saaxe àll bi bari woon lool. parce que ñun xam nañ ni am na lu fi jàll naan maanaam phénomène bi nga xam ne dagg garab moo fi nekkoon di ko yóbbu vers la Gambie Médina Yoro Fula moom mu bokkoon na ci département bi nga xam ne moom lañ gën a laal parce que moom moo gën a sës rëkk ci département Médina Yoro Fula ak commune Médina Yoro Fula ak Gambie c'est à quelques kilomètres mënoo en 5 minutes mën nga yegg Gambie donc ñun ñoo gënoon a sonn ci coupure boobu noonu. ngir jéem a delloo bile àll ca place am bi woon ay kuréel ndaw yi lëkkaloo ak waa forêt ñoo daal di fi amal ab yëngu-yëngal ngir jëmbat ay garab. donc c'est-à-dire tey bu ñu dogee dans reboisement donc dañu xam ni vraiment nit ñi li ñu doon def rëccu nañ lu tax ni ñu doon def parce que tey diñ foogoon ni ñoom duñ jëlee garab bi fii yóbbu ko fële jaay yi dañuy am xaalis wala am ci leneen tey gis nañ tey démb fu ñu nekkoon tey tamit gën nañ reculer loolu parce que tey garab yi mënoon nga ci am salal amoon nga fi sa toogu amoon nga si yeneen mais yu fekkee doo sori mais tey gis nañ ni benn garab bi nga xam ne du ñuy dagg bi nga xam ne mën nga ko jëriñoo amul si der biir commune bu Médina Yoro Fula donc regret boobu moo tax tey ñu woote massivement population bi pour mu ñëw tellement ñëw def jëmbat garab yi pour jeunes yi fi nekk yëpp jeune bu nekk au minimum mu am benn garab bi nga xam ne moom mooy assurer suivi bi tamit ba jusqu'à la fin incha allahu rabbi. donc ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne nii ñooy association de jeunes yi association de femmes yi pour ñu jël àll bi comme seen mbir parce que àll bi nguur gi da koo jox gestion des ressources naturelles nguur gi da koo jox maire yi te maire yi ñun ñoo leen fal donc ñun ñoo war a ànd ak ñoom liggéey. jéem a aar suñu àll parce que àll bi tey bu jeexee ñun duñ am lu ñu bàyyil suñuy sët donc maa ngi leen di ñaax ñu ku ci nekk mu def ko sa mbiru bopp parce que bu ko ku ne defee sa mbiru bopp rek su neexee yàlla dinañ mën a am li nga xamante ne ni moom lañ bëgg donc jeunes yi mobilisé nañ tey ñu ngi leen di ñaan ñu gën a def mobilisation boobu ci wàllu jëmbat garab donc ñu ngi leen di ñaan ñu gën a taxaw ci loolu defee département bi gën a mën a naataat. lu gën koo bare ci ñi doon dagg banta yi ay ndaw lañu woon yooyee ndaw ñoo daal di rëcc seen yooyu jëf ba tax na léegi ñuy ñaax mboolem ndaw ndax ñuy yëngu ngir aar àll bi te ñuy fexe ni wàllu mbéy mi doone seeni moomeel. Abdoulaye Diallo ginnaaw ndaw yu Médina Yoro Fula yeneen i ndaw yoo xamante ni ñu nga soqeekoo ca Sédhiou Kolda ak itam ca Ziguinchor ñoom ñoo ne nag ñoom ñoo doon tàggatu ngir na si pexe an nan la ñuy def ngir jàmm daal di gën a law ca diwaan bu Casamance waaye itam diggante MFDC ak itam nguur bu Sénégal mu gën a ritax ñu teewlu reportage bu Bakary Konté ak Khali Diamé. 500 jeunes yoo xamante ne ñu ngi ci région Sédhiou Kolda ak Ziguinchor ñoom nag ñoo bénéficié wu session de formation bi lee jot na tey ñun ñu ñëw jege suñuy waajur pour jàppale leen pour xool naka la ñu war a def pour tey jàmm Sénégal mën a am ak yan recommandation la ñuy def pour tey ñu mën a am jàmm mais également dinañu rencontrer état au Sénégal pour wax ko tey ndaw yi lu ñu xalaat mais également lan la ndaw yi bëgg ci ñoom ñi defal leen ko mais également MFDC dinañ leen rencontrer pour wax leen également lu ndaw yi bëgg nu ñu bëggee seen taxawaay mu am mais ak toutes les autres organisations internationales aussi dinañ leen rencontrer pour waxtaan ak ñoom ci ndaw yi lan lañu gisee jàmm ji ak activités yi nga xam ne war nañ ko orienter. objectif boo xamante ne organisateurs yi moom la ñu wax mooy dañu bëgg MFDC ak état du Sénégal ñu toog ci table de négociation. nit ñaa ngi ci liggéey te gëm naa ni su fekkee ni ñaar ñi nga xam ne ñoo ngi jàmmaloo ñoom itam wax nañ ñëpp ni àdduna bi yëpp ni ñoom bëgg nañ jàmm ak salaam donc dañ leen di gëm rek ni bëgg nañ jàmm ak salaam boobu te ñun ñi nga xam ne ñooy organisation yi nga xam ne ñooy liggéey ak association yi ak OSC yi itam ñun itam ñu jël leen ci li ñu wax ñu liggéey ak ñoom ànd ak ñoom itam dimbale leen ba ñu mën a am jàmm ak salaam boo xam ne retourné ndax dinañ ko wax askan bi moom moo ci gën a souffrir te moom nañu war a njëkk teg ci kanam pour mën a agsi ci jàmm boobu ñu bëgg ñu ñëpp. ndaw yi nekk fii ci diwaanu Sédhiou di ne économie bu nekk fii ci Casamance dafa am ay tolof-tolof lu ko waral mooy conflit bu nekk fii ci diwaan bi ba tax na dañu bëgg jàmm dellu ci pour économie daal di relancer wu. ndaw Casamance warul mun a jooy xëy
ndaxte am nañ ay ressources am nañ ay potentialités yi nga xam ne ni mun na tax ndaw Casamance toog Casamance liggéey Casamance njëriñ boppam njëriñ jabootam kon loolu mënul am tant que jàmm amul Casamance donc loolu moo tax ñuy ñaax suñuy autorités yi muy mouvement MFDC muy gouvernement ñu gën a toogaat n'est-ce pas autour d'une table pour que accalmie bi jeex mais jàmm ñëw définitivement pour que ñun ndaw yi aussi ñu mun a am xëy. Centre pour le dialogue humanitaire ak association Kambenkafo dinañu wëyal di amal activité yi mel nii loolu nag pour jàmm dellu si fii ci diwaanu Casamance. jërë ngeen jëf ginnaaw jàmm réew bu Casamance jàmm itam ci Sénégal wërngal këpp mbokk yi foofee la ñuy jaar daal di buur yi la jotaayu xibaar dig daje bi ngoon incha allah daañu fi teewaat ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaa mooy kocc lu mooy loola itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme télévision Futurs Médias jërë ngeen jëf.